الحمد لله القائل وهو أصدق القائلين إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من دي نيو ndokkeel ci at mu bees mi at mi nga xam ne mooy atam junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar 1442 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónnee ca Makka gëm juddoo yàlla wax na ko ne laa uqsimu bi haazal balad wa anta hillun bi haazal balad. Makka la juddoo yàlla yónni ko fa yàlla bokk na ci aadam li mu waxoon soot Ibrahim wa maa arsalnaa min rasuulin illaa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum. mu juddoo Makka yàlla yónni ko foofa waaye Makka bañ weddi mu nekk ba fukki at ak ñett yu métti ci moom tar ci moom lool ak ay saxaabaam mu mujj daal xam ne Makka du baax foog mu gàddaay ci la gàddaayee nag bés boobu mu génn Makka nag di jëm Medina dëkk leer bi nga xam ne yàlla ko leeral Madinatu Munawwara Yasriba la tuddoon Yonent bi moo ko tuddee Madina. bëccëg boobu mu génn nag ci lañ taarixal islaam ba tey ñu nekk ci atam junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñaar. gàddaay boobu nga xam ne bi muy gàddaay dafa gàddaay ci ndigali boromam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu uteeg yeneen yonent yi mooy lépp lu mu def ci dundam mu ngi ko def ci ndigali boromam mosul def dara ci coobare boppam wala ci bànneexu bakkan. Yonent yàlla Yunus mi gàddaay yoon ndax waar na aw nitam ñu bañ mu mer dem yàlla fa ko nattu jën mu won na ko mu ne ca géej gi ca xóot-xóot géej gi ci lëndëmi guddi gi ak ci biiru jën waaye nag jaam bu xam yàlla la mu torobu del ci boromam moom moo waxoon wax ju rëy jooju laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin bu waxee loolu ci la ko yàlla xettili moo tax yàlla wax na ci xàqam ne su bokkutoon lawlaa annahu kaana mina musabbihiin labisa fi batni ilaa yawmi yub'asuun su tuddutoon yàlla ci xaal boobu fa lay sax ba bés penc. moo tax moom la bàyyi di wax ne man masjiduhul xuutu Yunus bi nga xam ne biiru jàkka ba mooy jàkkam ndax fa la ooyee boromam mu uyu ko. gàddaay googu Yonent bi gàddaay nag moom la ñuy fàttaliku ci fan yii ñu nekk ndax ñu ngi ci weeru muharram ci la gàddaay woon mu ñëw Medina dëkk bu leer la ñëpp nangu nañ ñëpp bëgg nañ ñëpp gëm nañ moo tax dañoo génnoon ci buti dëkk ba di ko teertu talaa al badru alayna di ko wéyal sallallahu alayhi wa sallam. gàddaay nag boobu gàddaayu jëmm la waaye gàddaayu rawale sa pas-pas la ba léegi nag jamono bu demee ba lëndëm wala mu jaxasoo nit war naa gàddaay. Yonent bi moo gàddaay moo firi itam gàddaay wax na ne al muhaajiru man hajara maa nahaa Allaahu anhu ne ci gàddaay dëgg-dëgg mooy ci gàddaay li yàlla bañ dem ci li yàlla santaane. kon gàddaay bët bu set la gàddaay lu bon jëm ci lu baax gàddaay lëndëm dem ci leer gàddaay bépp xaal bu suufe dem ci bépp xaal bu kawe gàddaay sax lu dul yàlla dem ci yàlla mi nga xam ne mooy alxayu mooy alqayuumu mooy albaaqi fi kulli zaman. kon nag loolu mooy gàddaay sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi ci jamono boo xam ne nag jamono bu jafe la jamono
bu lëndëm la jamono boo xam ne ñëpp xam nañ ne jamono soppeeku na ndax yonent bi jamonoom mooy gën di jamono nuñ gënee sori jamonoom rek gën a sori leer gi te nuñ gënee sori leer gi rek mbir mi gën a lëndëm moom moo waxoon ne xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum mu ne maas gi gën ci maas yi mooy jamono yi gën ci jamono yi mooy sama jamono man yonent bi mooy jamono bi mu dund mu ne ba ca topp moo gën ba ca toppaat moo gën kii solo xadis ba nee na xaw ma yonent bi ñaari maas la wax gannaaw maasam wala ñetti maas waaye laa kulli xaal jamono boobu mooy jamono bi gën ci jamono yi ba yàlla di gën sax ci xaqam ne wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabr kon ñu ñaan yàlla at mi nga xam ne mooy at mu bees ci ñun yal na yàlla yeesal lépp ci ñun yal na yàlla yeesal ay ngeen mandeem ci ñun yal na yàlla jox itam ay taxawaay yu bees ci mboolem mbiri yàlla yeesal suñu pas-pas suñu gëm yàlla suñu dogu suñu itte yëpp yal na ko yàlla yeesal ndax di nekk ay nit ñu bees at mu bees nag bu ñu ko waxee mooy at am na at mu wëy am na lu nekk suñu gannaaw lii ne suñu gannaaw te yàlla def mu ñagas wala mu ñaaw yàlla mu ko yàlla jéggal ndax doomu aadama du mat saa su ne mu ngi def lu neexul boromam benn mu def ko ci jëf ci ay cëram wala mu wax ko ci làmmiñam wala mu sax mu yéene ko ci xolam moo tax ñu koy waxal ne niyatul mu'min ablahu min amalihi kon at mii weesu yàlla ñu yàlla jéggal lépp luñ ci def at mu bees mi itam ñu ñaan yàlla ñu yàlla defal xéewal ak suutar ak teraanga suñu réew mi yàlla na ko yàlla sàmm def ci barke mais sàmmaale mboolem réewi àddina bi sàmmaale itam mboolem jullit fu mu mën ne ci kaw suuf jullit ñi tumuraanken ci jamono ji di daj coono bu ne ñu leen di sonal waaye yéen waxoon na ne inna diina badaa gariban wa sa yaudu gariban kama badaa fa tuuba lil xurba mu ne diine islam dafa tàmbali ci tumuranke waaye dina dem ay jamono ñi tumuranke ñoom texe ñeen leen mooy ñoom ñooy ñu yàlla di tànn ci jamono bu ne bàyyi wax na ne faydaam ci la yàlla yëkkati diine ji te loolu tam doy na yaakaar waaw nee na faydaam bi mooy yëkkati lislaam wa innahu bi faydi yanaalu diinu rafa aliwaay ñaan yàlla ci barke maqaamu ba mu ko waxee ci barke ndigal li mu ko waxee yàlla na yàlla dimbale ci zaahir ak ci baatin ndax yàlla mooy al awalu mooy al axiru mooy al zaahiru mooy al baatinu moom démb moom tey moom ëllëg mbir yëpp ci loxoom la ne te lu ko neex mu def yàlla na yàlla sàmm ci biir ak ci biti bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bi jaay Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu bi jaay Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wa kullu aamin wa antum bi xayrin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh